asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe bi rawatina diwaanu Kébémer ak li ko wër ñu ngi leen di ziare te di leen ñaanal jàmm di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën ko fa yàggal te gën ko wéral di ñaan liggéey yi musum bi yépp nu ànd ko moom ba mu eggale ba naal yeneen dafa mu gestoo gis na di leen yëgal ni nag fii ci Kébémer di ngeen di bëgg a am ay gan yu tedd muy ëwlu xasida ñenn ci ëwlu xasida sax laay wax ndax fii ñu ñëw muy Kébémer bokk ngeen ci ëwlu xasida waaye dañu am daayira bu nga xamante ni bi dañ ko wax daayira mu xaddamatul xidma Serigne Aliou Diop di jëwriñ ja dañ fee war a ñëw ci kër Serigne Abdoulaye Badiane ndax dafa bokk ci daayira bi te daayira bi ku ko aaye ñëpp lañ lay fekk si foo ak foo mën dëkk ci Sénégal par weer lañ koy aaye Serigne Abdoulaye Badiane nag war ko aaye la 11 incha allah fii ci Kébémer kon ñi ëpp ci mbooloo mi bus la ñuy doon jóge Dakar am na itam ci mbooloo mi ñoo xamante ni bii Touba la ñuy jóge ak ñi ci diggante bi diggante Dakar ak Kébémer ñi dëkk ci diggante bi ay Tivaouane ak ay Thiès car bi jël leen ramassé leen andi leen daayira boobu nag day daayira mu xaddamatul xidma ñu ngi ko sos 1995 lañ ko sos di ko doxal at ba 1996 ñu dem ci sëñ Saliou ñu jox ñu ci ndigal ñu wéyal ko daayira bi ni mu baaxoo moo nag fu ñu teew dañuy jàng ñaar mu xaddamatul xidma ak juróom-ñett bu ñu tegee bu ñu noppee teg ci yeneen xasida yi ngeen xam yëpp jës boobu maay boobu mu xaddimaan sindiide fatoo jaali fatoo tey si yëpp daal yi ngeen xam ak ba noo daanee yëpp ba mu mat bu ci nekk jàng ko lim ñaar fukki juróom-ñett waaye lu jiitu loolu nag ab kaamil la ñu ubbee bu lépp matee nag ñu tëjee ko fukki marché loolu nag am nañ ci ndigal ndax daayira bi sëñ Saliou aaye na ko sëñ Murtada aaye na ko Alaaji Baara aaye na ko sëñ Sidi Muxtaar aaye na ko am na ci yeneen sëti sëñ Tuubaa yu fi nekk yoo xamante ni bii aaye nañ ko ndax nit ay aaye jox ko daayira comme ku mel ni man aaye naa ko jox ko sëñ Cheikh Bombal sama sëñ ku mel ni sëñ Moustapha Mahmadan aaye na ko fi ak ñeneen sëñ Xabaan sëñ Bass Abdou Xaadir ak ñeneen aaye nañ ko fi daayira boobu nag moo war a ñëw Kébémer waaye sëñ Abdoulaye Badiane saa yu ma wooy def ma naan sama bisu xasida bi du ma ni sama daayira bi bisu xasida bi damay wax ma ne nag kon nañ ko jàppe comme bisu xasida woo ci tund Kébémer yépp ñu ñëw fi def ko comme ni bisu xasida yi demee bisu xasida nag ni muy demee mooy ku tey ñëw da ngay sol lu rafet bu mu mat bu ci nekk jàng ko lim ñaar ko juróom-ñett waaye lu jiitu loolu nag ab kaamil la ñu ubbee bu lépp matee nag ñu tëjee ko fukki marché loolu nag am nañ ci ndigal ndax daayira bi sëñ Saliou aaye na ko sëñ Murtada aaye na ko Alaaji Baara aaye na ko sëñ Sidi Muxtaar aaye na ko am na ci yeneen sëti sëñ Tuubaa yu fi nekk yoo xamante ni bii aaye nañ ko ndax nit ay aaye jox ko daayira comme ku mel ni man aaye naa ko jox ko sëñ Cheikh Bombal sama sëñ ku mel ni sëñ Moustapha Mahmadan aaye na ko fi ak ñeneen sëñ Xabaan sëñ Bass Abdou Xaadir ak ñeneen aaye nañ ko fi daayira boobu nag moo war a ñëw Kébémer waaye sëñ Abdoulaye Badiane saa yu ma wooy def ma naan sama bisu xasida bi du ma ni sama daayira bi bisu xasida bi damay wax ma ne nag kon nañ ko jàppe comme bisu xasida woo ci tund Kébémer yépp ñu ñëw fi def ko comme ni bisu xasida yi demee bisu xasida nag ni muy demee mooy ku tey ñëw da ngay sol lu rafet lu set lu jot xeeñ lu neex yor say jukki boo dikkee toog bu génn amul wuyu téléphone bu ñu la woo téléphone te bu ñàkk wuyu nga dugg dem wuyu sa dikkaat toog amul waxtaan su ko defee bu ñu tàmbalee liggéey bi ba nit ñi ñaanee ki fi nekk tey kilifa fi kilifa jataay ba ñaanal mbooloo mi ñu dellu ca yitte ya daayira xidma nag bu ñëwee ba tàmbali njàng mi bu njàng mi noppee dañuy laaj daayira mu xaddamatul xidma addiye joojee bu ñu ko laajee kii laaj àllarba yi dina wër moom ñi bokk xidma mu laajal seen àllarba ñu boole loola su noppee ñi am aaju wax ko ñu bind aaju yooyu ñaanal leen ci su paree jëwriñ sëñ Aliou Diop soññ bu noppee kilifa bi fi nekk tënk waaye nag ñoo comme bisu xasida la kuréel yi dañ si jiitu si jàng alxuraan yëkkati bu daayira bi ñëwee durus ba wëy rajo set yi tàmbali ànd ak ñoom ba ñu ñaan kon daal lii la ñu woote Kébémer te ci séntu ñëpp waaye nag
li ci jiitu rek mooy nu raw buñ ko mënee la sëñ Muntaxa wootoon ci bisu xasida bi ca Tuubaa mu sell set wet buñ ci jógee gis njariñ yi muy jur loolu lañ ci yittewoo su ko defee waa Kébémer jóge fi muy tes ci ñoom bisu xasida boo xamante ni bi ñëpp dañ ciy teew buñ fa jógee seen bis bokk ci bis yi nga xamante ni bi ñëpp dañ koy wax loolu lañ ciy sàkku day ñaan sëñ bi mu tas seen dimbalam ak gàttandoo ñu ngi leen sant ñëpp te leen gërëm jërëjëf le 11 samedi bi ñu seen le 11 décembre incha allah alhamdulilah يلا يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره يلا يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكر المقدمات ربيا